xoolal da ngay lire schéma bi va et vient da ngay il faut nga lire schéma bi L1 bi phase fii lay nekk L1 bi donc 1 bi ak 1 bi ñoom retour la mooy retour lampe yi la quoi mooy navette moom la ñu wax navette xam nga va et vient 3 fils moo fay nekk mooy 2 navettes benn phase wala 2 navettes benn retour lampe maanaam si interrupteur bi dañu am 2 navettes ak benn phase ok da ngay lire schéma bi parce que moo tax ñu ne même boo leen aaya ci pratique bi dañuy def théorie tuuti pour ngeen mun peut-être ci schéma yi quoi bien vrai que mun ngeen ko nii mais tamit théorie bi da ciy baax donc L1 phase bi lañ ciy def donc L1 borne L1 moo nekk nii ok L1 bi ak 1 bi ñoom ñooy navette yi mooy ñaari borne yi jàkkaarloo yi mooy bii navette la ak bii navette la nii nga koy monter boo demee ci beneen interrupteur bi fële même chose da ngay jël retour lampe bi nga def ko fii ci L1 bi nga jël ñaari navette yi def ko fi un fii ok c'est bon léegi seeral boo ko waaw